xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw ay kaddu yoo xam ne Emmanuel Macron daan na ko yëkkati jëmale ko ci njiitum réew yu Afrique yi ki nga xam ne moo di premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko daan na koy tontu moom Emmanuel Macron nag li mu xam le rek moo di ni départ bi nga xam ne militaire du français dañ koy jógee ci réewum Afrique ngir ñibbiwaat ko seen ay réew loolu nag lu ñu jot a waxtaanee la rek ak ñi nga xam ne ñoo di waa France ba loolu nag daal di tax ñu daal ci am al waxtaan wu yaatu ba ñoom ñu daal leen koy nangul leen nag ñoom nag ñoo daal di nangu rek ñi nga xam ne nag ñoo di njiitu réew yu Afrique yi ñu daal di koy waxal seen bopp daal di wax ni nag daal comme ñoom ñi daal dañu bàyyi rek ñi nga xam ni ñoo di armée français ñu daal dellu seen réew neen daal loolu kon ñoom ñoo ko def loolu nag tax na Ousmane Sonko di ko toon di wax ni daal Sénégal bokku ci réew yooyu nga xam ne waxtaan nañ ngir rek France daal di delloo militaire France daal di dellu ci seen réew kon daal moom mi nga xam ne ni loolu yi du lu am te lu du wér mu ne nag amul benn waxtaan wala benn négociation daal boo xam ne def nañ ko mu ne Sénégal nag réew la moo xam ni réew la mu moom boppam te réew la mu am indépendance loolu nag moo tax daal ginnaaw bi nga xamee ni ci lañ jël suñu dogal ñun kese nag daal di jël dogal bu génnee ñi nga xam ne ñoo soldat français ci réew mi ba tey moom Emmanuel Macron mi ngi xam le ni bu dul woon France daal ba tey jamono jii Sénégal Afrique du am benn réew moo xam ne réew mu même boppam lay doon mun daal loolu nag ginnaaw boo xam ne France daal na fi yónnee ay militaire am daal leen di jàppale loolu moo tax mu mën a am Ousmane Sonko di ko toon ni ko daal France nag amul capacité wala légitimité wu sax jàppale ñi nga xam ne nag ñoo di Afrique ci wàllu sécurité wala sax mën a fexe bañ moom seen bopp daal ni kay li ñu war a wax kay mooy contraire bi mooy France daal ñoom nag bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo tax yenn ci réew africain yi daal di nekk ci ay jafe-jafe daal ciy tudd lu mel ni Libye nga xam ne jamono ji am na ay conséquences yu doy waar yoo xam ne daan na fay am ci ñàkk jàmm ak ñàkk sécurité gi nga xam ne am na ci Sahel bi yëpp tamit mu daal ko ciy boole fi muy tëjee nag mi ngi xam leen daal li ñu war a fàttali kay mooy président Emmanuel Macron li ñu ko war a wax nag mooy am na soldat africain yoo xam ne daal dajaloo woon nañ dem nag jàppale ñi nga xam ne ñoo di France ci deuxième guerre mondiale ba mu ne ñooñi sax ginnaaw ba dañ leen a maltraité daal leen di wor te bu dul woon ñooñee sax day nga xam ne demoon na ci deuxième guerre mondiale ba ngir xeexal France tey jii France kon xëy na Allemagne lañ koy woowee loolu nag day kàddu yoo xam ne premier ministre Ousmane Sonko moom moo ko yëkkati di ko tontu ki nga xam ne moo di Emmanuel Macron ñi ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen naan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf